alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, rawatina yéen mbokki Njaaréem, bis baa ngoo bis bii mooy bis Seydina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. bis bii mooy bis bi nga xam ne bii mooy bisu sang ban Alaaji Mbàkke Tànja bu baax yal na yàlla leeral tas ci Mbàkke. bis bii mooy bisu njabootu Alaaji Mbàkke gépp waaye bis bii mooy bis bi nga xam ne bii sëtam bu baax bi baax lool bëgg maamam nga xam ne bii foo ko gis muy dox mi ngi dox rek ki doo xam ne bii moom la maamam digle ci lay xëy ci lay gont. maamam Alaaji Mbàkke nag moom lay waaji moom lay wàllee fonk ko lool bëgg ko lool di ko nemmeeku di ko ziar dafa toppatoo barab ba waaye ànd ak képp kuy taaliba Alaaji Mbàkke rek bis bii sëtam bii nga xam ne mooy waajal bis bii am na fu mu la teg ndax leen rek ku ñor ci àdduna muy Alaaji Mbàkke Tànja ak maamam sëtam boobu nag mooy kan mooy sëriñ Cheikhouna Tànja. yu mën a ñàkk rek waaye li ñu wax lépp moom lay wax ak Samba di bis boo xam ne benn bis leer na nag mu jot mu jàpp bis di sant maamam te xam na ni maamam ko ci boole ñu koy ñaanal sëriñ Cheikhouna yàlla ko fi yàlla yàggate yàlla may ko mu jàpp na bismillaahi tabaski le premier wala le deuxième samedi di ci njëkk di samedi 9 la jàpp nag bis bi di bis bi màggal gi di bisu cant gi jàppe ko fii ci këram gi nga xam ne at mu jot fi la koy defee fii ci kër Sëriñ Mbay Sarr bëgg jur yëpp bàyyi ci xel waajal ko rawatina ñi nga xam ne ñoo ci kër Alaaji Mbàkke moo tax daal Alaaji Mbàkke nag dafay nitu yàlla mu yàlla may ko xam ne lii ñu gis bis néew moo koy ñaan yàlla wala yàlla li ñu ko jël ko ko tëdd waaye kon dana weesu fii kon na ko ku koy màggal te xam ni kii koy wooteel lépp Alaaji Mbàkke ndax kat moom soo ne Alaaji Mbàkke rek yëngal bu ko Alaaji Mbàkke ko ku ñëw ci lay xëy ci lay goon rawatina it moom beneen cër boo xam ne bi suñu man tey soxna mii nga xam ne bii keroog ba sëñ Bambay dem Ndar Louga la jaar kër maamam kon moom lislaam jamu ko ndax fenn fukki ne foo ci laal rek ak barfakal am na fi cër ba mat moo tax bisam bii muy woote bàyyiwul kenn mi ngi woo tijaan ñu bokkal tariixa cheikh yëpp di woo murit di woo laayeen di woo xaatar di woo képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah sëriñ Cheikh Tànja lay woote bis maamam te bis bi nag ñor na ndax benn bis sax ci àdduna muy bis bi kon nag mi ngi woo ñëpp di woo autorité administrative yi di ko commencé ci président de la République ndax bisu Alaaji Mbàkke la te bisu Alaaji Mbàkke dañ koy tàmbalee ci président de la République jaar ci président assemblée jaar ci président du conseil économique social jaar ci Ousmane Tanor Dieng conseil de l'économie territoriale jaar ci fépp foo xam ne fii gouvernement la muy ministre premier ministre mi nga xam ne moo jiite gouvernement bi ba ci gouverneur bi ko fi nekkal ba ci préfet ba ci maire bi ak maire yi ko wër yëpp ak président conseil départemental ak képp ku responsable politique sëñ Cheikhouna daal bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul leen ñëpp la woo ku ñëpp woo ko woo ñëpp nag ñëpp la woo aussi kon nag na ko ñëpp bàyyi xel waajal ko taalibe yi bu kenn des sëñ Cheikhouna bàyyi amul xel amul seen ñëpp la woo kon nag na ko ñëpp bàyyi xel samedi la juróom-ñeenti fan waaye nag ajjuma jël le 8 bu ñu julee bi su paree am na lu ñuy def dañ ko ci fa ñaanaat ndax ñaanaat Alaaji Mbàkke bi doy suñu ñaani ajjuma ca ngoon bët set bi samedi ñu xëy def fi daaw def wëjji fa def la ñu war a waxtaane yëpp su ngoonee nag ba ca 5 heures ba ñu tàkkusaan def na cérémonie officielle kilifa yi ñëw gouverneur ñëw wala préfet kenn njàng yëpp ñëw ñu waxtaan delluwaat def taan ci conférence ci Alaaji Mbàkke waxtaan ba ñëpp xam ku Alaaji Mbàkke Tànja kon nag bis baa ngoo ko le 9 la na ko ñëpp bàyyi xel te waajal ko képp ku fa teew nag yàlla na yàlla faj sa aajo ci barkeel bi barke Alaaji Mbàkke mbokki jullit yi mbokki Njaaréem bis baa ngoo na ko ñëpp waajal te bàyyi